mbokk yi ñu ngi nekkoon ci boobu ba tey di waxtaan ak yéen ci ngëneelu weer week yi ci aju ci ay masail ci lu ñu war a moytu lu yàq sunu koor ak ya ca aju mu mel ni tey nag ñu ngi indi beneen tomb waaye lépp rek ci koor gi muy at-taawun fi ramadan maanaam dimbalante ci weeru koor muy lu am solo nag dimbali sa mbokkum jullit dafa baax ci waxtu wu ne waaye nag dañ ko gën a taamoo ci weer wu sell wi ñu nekk di sahru ramadan muy weeru koor mu mel ni it lees di mën a dimbalee sa mbokkum jullit yaatu na dañ ci gën a miine alal rek ku am alal mu dimbalee ci alalam ku am xam-xam mu dimbalee ci xam-xamam ku amul njàmbaar mooy xel wala di doole mu dimbale ca loolu ko yàlla dénk ci njàmbaar wala cim xel kon lu waay am rek loo mën a dimbale jaamu yàlla yi nga di leen ci dimbali loolu mbokk yi nekk na loo xam ne lu am solo la borom bi subhanahu wa taala wax ne ci alquranul karim ba'da a'uuzu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim wa taawanu ala al-birri wat-taqwa wala taawanu ala al-ismi wal-'udwaan wattaqullaha inna allaha shadiidul iqaab na ngeen dimbalante ci mbaax akuk ragal yàlla waaye bu leen dimbalante ci bàkkaar akuk noonu na ngeen wattandiku yàlla di ko bàyyi xel di jëfe ay santaaneem di moytu ay tereem ndax yàlla kat ku tar mbugal la mbokk yi taawanu ala albirri wa taqwa albirru dafa yaatu bokk na ci yooyu ma lim ci lees di mën a dimbali ko ki yàlla dénk alal mu sàkk ci alal ji di ko partager ak jaamu yàlla yi lu baax la rawatina ci waxtu yi ñu toll muy jamono yi weeru koor jaamu yàlla yi aaju woo ko daa gis ku woor ba ngoon mbokk yi du am lu mu ndogoo te sàllaaw dépenser sa alal ci yoonu yàlla yiw bi kenn mënu koo takk yiw bu bari la ci yàlla dige nga jël dërëm rek joxe ko te yàlla tax waaw allazina yunfiquuna amwaalahum bil-layli wan-nahaar sirran wa alaaniya falahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun ñi nga xam ne dañuy dépenser seen alal ci yoonu yàlla muy guddi di bëccëg di lu nëbb di lu feeñ ñooñu am nañu pay bu rëy fa seen borom te daañu leen sécuriser du ñu gis mukk lu ñuy ragal maa lu ñuy jàq ëllëg mbokk yi loolu am na solo te gis nga alal dañu miin di wax borom alal waaye borom alal amul ki yàlla dénk alal moo fi nekk moo tax suñ borom loolu la ñu artu woon ne li ngeen yor moomu leen ko kuutaay la loolu lu ngeen fi wuutu la te day jóge ci seeni loxo dem ci loxol ñeneen ni mu jógee ci loxol ñeneen ñëw ci seeni loxo noonu ngeen fiy jóge it mu demee ci yeneen i loxo kon nga la loolu nga xam ne ndénkaan la ngeen wuutu ko fi waaye dépensé leen ko ci yoonu yàlla wa anfiqu mimma ja'alakum mustaxlafiina fihi kon nag fallazina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir waaw ñi bàyyi xel lii xam ne lii ñu yor ndénkaan la ci loxo la ñeneen la nekkoon ñëw ci seeni loxo te daañ fi jóge it mu dem ci yeneeni loxo ñu bàyyi xel loolu jël alal yi delloo ko ci yàlla ñoo danañu am pay bu rëy fa seen borom te nag mbokk yi junju naa ko léegi nit woor ba ngoon nga leel ko yiwu ci nekk rëy na lool benn tibb boo dugal ci biiru aji xiif bi rek mbokk yi yiw bu bari la ba xataa wax nañu ne wa luqmatun tasuddu batnil jaa'i afdalu min banaahi alfu jaamia benn tibb boo dugal ci biir aji xiif ñi ne moo gën tabax junniy juma mbokk yi loolu rëy na
moo tax sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom ci yërmandeem ak ngëneelam benn ngëbub tàndarma rek wala benn dogu mburu rek dana ci dugal àjjana ñett daal lim yooyu rek waaye nag lépp lu mën a jariñ nit lu mën a jariñ ku néew doole rek nga joxe ko ñett dañ ci dugg àjjana mu ne ki ci jiitu mooy borom kër gi saahibul bayti al amira bihi borom kër gi digle ne joxe leen sarax bi moom alalam moo ci am yéwénu digle ne nañ ko joxe kooku àjjanaam féete na boobu wa zawja wa zawjata musliha jóg jigéen ji nga xam ne moo defar ñam wi ba miskin mi mën koo jëfandikoo bu dee togg moo ko togg bu dee lu ñuy naan moo ko defar ba mu yéwén moom it moom soxna soo nga xam ne moo ko defar moom it àjjanaam féete na boor ñetteel bi mooy wal xaadimu lisi yunaawilu al miskina seen bon jànq bi ñu ko jox wala ke leen di liggéey li nga fa nekk ñu jox ko ne ko joxal ñu waaye ñàkk bii lii mu jariñoo moom it àjjanaam féete na boor lépp ci ngëneelu yàlla moo tax sallallahu alayhi wa sallam nag ba mu nettali hadiis bi mu teg ci nag alhamdulillahi lisi lam yansa xaadimana alhamdulillahi lisi lam yansa xaadimana waaw cant ñeel na yàlla mi nga xam ne lam yansa xaadimana maanaam fàttewul ci ngëneelam fay na ba fayaale ki ñuy liggéeyal sax xoolal ngëneelu yàlla mënoon na yem rek ci borom kër gi moom alalam ak soxnaam waaye kañ ko jox mooy jànq bañ ko jox sax wala bon ba ne ci kër gi ñu jox ko ne ko demal jottali lii miskin bi moom tam àjjanam day féete boor mbokk yi lii ci ngëneelu yàlla moo tax mbokk yi dee leen togg di joxe ci koor gi am na solo de waaw dee leen di joxe ci xéewal yi loolu nañu ko di bàyyi xel bu baax kon lu nit yor mën ci jariñ jaami yàlla yi rek na ko partagé ak ñoom sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ci yéen koo xam ne képp koo xam ne ci yéen am na lu mën a jariñoo jariñee nit ñi mu ne yow mi yor sax daaba boobu xëy na fas amoon ndax hadiis bi am na tàmbalik waay ca waa ji ñëwoon ca tukki ba yéeg fasam fu ne mu xiini fa fas ba xool day joor xel wetu càmmoñ sallallahu alayhi wa sallam ne képp ci yéen koo xam ne yor na waruwaay woo xam ne wii desal na palaas na ci togg moroomam maanaam na yóbbaale mbokk bi loolu daaba yépp day dugg ci biir yow mi yor oto di dawal ci tali bi romb nit ñi taxaw ci arrêt bi amuñu oto yóbbaaleel lu mu lay wàññi waaye am na gaa yoo xam ne moom jongama yi rek la ñu yóbbu mu ne ko boo xam bi jongama yi taxaw ci arrêt bi taaru daa gis la ñu doraate seen oto foo jëm dugal ma yóbbaale la waaye bu dee góor yàlla bu fa taxaw nii lañ lay rombee am na góor yu faible jigéen ju taxaw même bu arrêté wul sax dañuy doraate ci tànkam naan ko foo jëm di ko neexal waaye góor gu fa taxaw fa nga boo moytu li nga fa yendu oto du la yóbbaale nañu ragal yàlla tey liggéeyal yàlla ci jaamam ñi kon boo rombee nit yi taxaw ci arrêt bi yóbbaaleel waaye du la wàññi dara waaw sallallahu alayhi wa sallam ne ku desal place kon yóbbaaleel mu ne ku dese ak yóbbal zaat loo xam ne mën nga ci sàkk comme desal nga joxeel boo ànd ak nit ay tukki sax desal nga sëri ca compal des joxe ñi nga àndal du la wàññi dara kon boo desee yóbbal dindi nga li ngay dindi ba mu des joxeel dimbalil ña nga àndal mbokk yi loolu lu am solo la waaw kon loolu ci ndimbal la ba ci sax sallallahu alayhi wa sallam jeexalee hadiis bi ba ci ne ba ci ki ngeen embauché moom nag jaama taxoon muy wax waaye borom xam-xam yi wax jooju ëpp na ñu di ko yemale ci jaam ndax jamono boobu jaam moo amoon jaam dafa mel ni kon surge bi nga embauché ci kër gi rek muy sa ouvrier sa employé nga di ko liggéeyloo muy si kër gi wala sa barabu liggéeykaay yemul ci kër gi rek ba sa barabu liggéeykaay nga doon patron ka nga fa embauché mu fay liggéey yëpp day dugg ci biir sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen ragal yàlla ci ñooñu
koo jël di ko liggéeyloo li ngay lekk na ciy lekk sallallahu alayhi wa sallam mooy wax li ngay naan na ciy naan li ngay sol na ciy sol bu ko teg lu mu attanut soo ko santee dara mën koo dimbali ko ci loolu nga ko sant mbokk bi bul jël nit mu lay liggéeyal rek nga jël charge bi yëpp yan ko te ne comme dama koy fay rek lu mu ko teg baax na déedéet da nga koy fay dëgg la waaye jaamul yàlla ci moom. am na loo xam ne nii sax mën nga jël nit embauché ko di ko fay mu lay liggéeyal nga gis dara sax mën koo defal sa bopp sax defal ko sa bopp sax bàyyi ko sax mu noppalu tuuti mbokk yi da ngay dugg ci kër goo xam ne dañuy recruter bon ab jànq muy liggéey waaye ginnaawam du laal suuf bu xëyee fajar ba ni ñuy tëddee ginnaaw gi du laal suuf ndax ñi ko jël dañuy jàpp ne kii warta noppalu moom dafa war a liggéey rek ni ñuy traité ñiy liggéey ci kër yi sax bu njëkk sax daawuñ ko traité jàmm lu ñaaw ngay gis léeg-léeg ci biir kër yi ñu di ko traité ay nit yu ñëw di daan doole seen doole pour dimbandikoo ci seen ñaq ut lu ñu suturloo dañ leen di torturer dañuy leen di ber du ñu naan ca la waa kër gay naan du ñu lekk ca la waa kër gay lekk mbokk yi du ñu tëdd fa waa kër gay tëdd xaaju guddi dañ leen koy yee di dagg seen i nelaw jógal raxas lii jógal tàngalal ma lii mbokk yi daa gis nag ku ci ñi ci gën a sonn nag mooy ñi ci am xam nga nit ku am xaalis te amul xel mooy dañuy wax mag ñi dañ doon wax ne baadoolo bu teraanga dab mën naa tukkee àddina ndax ñooñu ki nga xam ne moom alal ji da leen a dab amuñu xel xam-xam bu sell jiituwu ko ñooñu dañuy jàpp ne bu ñu amee bon moom dañuy tegle seen tànk boo moytul sax ñu ñëw ne ko ñëw raxasal ma sama tànk di ko def looloo xam ne nii bokk sax ci la ñu waxante woon ak moom ca liggéey ba mbokk yi nañu ragal yàlla moo tax sallallahu alayhi wasallam teg ci nag ne boo yoree nit nga dem ba déggootoo leen yeewi ko ci njëkk waaye wala tu'azzibu xalxalaay bu leen di mbugal jàmm yàlla yi kon yéen ñi yor barabu liggéeykaay yor ay employé seet leen leçon bi ci yéen ndax yéen a ngi am taxawaay boobu mu déet ndax yéen a ngi sédd yàlla ci ñi leen yàlla boo leen ngeen ñu leen di liggéeyal yow mi yor kër recruter dafa ay nit ñu lay liggéeyal ci kër gi xoolal sa bopp yi ci darsu bi ndax yaa ngi bàyyi xel yàlla ci ñi di la liggéeyal ci kër gi yaa ngi def li war ci ñoomam déet kon mbokk yi taawun mu ngi noonu dimbalante moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne laa yazaalu nnaasu bi xayrin ma amuru bil maaruf wa nahaw anil munkar wa taawanu ala al birri wa taqwa fa ida lam yafaalu dalika nuziat anhum al barakat wa sullita baaduhum ala baadin wa lam yakun lahum naasirun fi l ardi wala fi samaai nee na nit ñi duñ dem ci yiw sallallahu alayhi wa sallam mooy wax de ne nit ñi duñ dem ci yiw mukk feek ñoo ngi digle lu baax di tere lu bon di dimbalante ci mbaax ak ragal yàlla bu ñu defut loolu nag yàlla nocc ci ñoom barke kii boo xoolee léegi néewal gi ñu néewal digle lu baax ak tere lu bon ak dimbalante ñàkkal ko solo moo tax barke baretul sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko waxoon nag boo ngeen ko deful yàlla nocc ci barke ci yéen xirtal ñenn ñi ci seen biir yërmande dootul doxati kenn du yërmati sa morom te it bu ngeen sonnee nag du ngeen am ku leen mën a su ngeen sonnee ci situation bi du ngeen am ndimbal du ndimbal lu jóge asamaan du ndimbal lu jóge suuf nañu ci yàlla musal loolu nañu koy bàyyi xel kon dimbali sa mbokkum jullit lu am solo la sallallahu alayhi wa sallam sax ne nga dimbali sa mbokkum jullit sax moo gën te moo ëpp yiw woor ak ixtikaaf ci masjidul haram yeneen jàkka yi de masjidul haram nga def fa ixtikaaf mooy li ñu def ci fukki fan yu mujj ci weeru koor lëlu ci jàkk ji di fa jaamu yàlla li muy rëy rëy sallallahu alayhi wa sallam ne nga dimbali sa mbokku jullit moo ko gën te ixtikaaf boo xam ne da nga koy defee fa masjidul haram waaye bu ñu leen ndimbal junj naa ko ci tàmbali waxtaan bi ndimbal li ëpp solo mooy junj naa ko léegi mooy defe ko ci weeru koor fadlul birri wal ihsaani fi ramadan loolu lu am solo la sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne afdalu sadaqati sadaqatun fi ramadana nee sarax bi gën ci sarax yi mooy nee sarax bi nit ki def ci weeru koor ci biir weeru koor nga saraxe ci nee na boobu moo gën ci sarax yi
nga saraxe ci yeneen jamono baax na waaye sarax bi nga génne ci biir weeru koor du tolloo ak yiw sarax bi nga génne ci beneen weer waaw ne so dañuy wax ne sax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ku tabe la moom tabe moom jikkoom la waaye nag daf cee rawati weeru koor nag ci lay dajeeg jibril bu dajeeg jibril ba noppi ba ñu indil ko wax yu ndeysaan lu mu yor da koy joxe sallallahu alayhi wa sallam weeru koor mooy weer bi mu gën a tabe loolu waxoon nañu Sëriñ Tuubaa ca njaareem da ko daan roy ci loolu moom weeru koor moom kër gi dara du ci des lu mu yor rek mu joxe di ko royee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ñëw rek joxe ci jaamu yàlla yi waaye mbokk yi génne leen compte yi génne ci xaalis yi di joxe rawatina di def ay ndogu di ko jox jaamu yàlla yi lu baax la sallallahu alayhi wa sallam ne man fattara saa'iman ala taamin aw sharabin min halalin sallat alayhi almalaikatu fi saati shahri ramadan wa salla alayhi jibrilu laylatul qadri rawahu at-tabrani sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dogloo aji woor nit woor ba ngoon nga jox ko mu ndogu nga dogal ko ci loo xam ne nag la nga koy dogloo lu lew la sa alal ju lew la waxuñu nga jëlee dara fenn njuuj njaaj alalu jàmbur ñëw indi ko de lu lew nee na yow de malaaka yi danañ julli ci yow ci waxtu yu weeru koor yëpp malaaka yi julli ci yow mooy malaaka yi danañu la ñaanal yërmande njéggal ndax jullig malaaka ci jàmm ñaan la ne yamul foofu jibril dana julli ci yow mooy dana la ñaanal ci guddig laylatul xadri mbokk yi loolu rëy na jibril ñaanal la guddig laylatul xadri kon yow mi joxe ndogu am nga ñaanuk malaayika yi weer wi yëpp yow mi joxe ndogu am nga ñaanuk jibril ci guddig laylatul xadri ñaanuk malaaka ci jàmm bal la du taxawaalu sax mbokk mi loolu bàyyi ko xel li taxoon gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ful ak tabeem ci weeru koor ngir loolu kon da nga cey jàngee ne weeru koor dafa yamul ak yeneen weer yi moo tax moom bu ñëwee lu mu tabee woon rek da koy yokk ba tey it bokk na ci li waral loolu mooy weeru koor dañ ciy ful jëf yi boo ci jëfee lu baax ñu ful ko kon nga la loo ci joxe rek dañ koy boo ko joxee ci beneen weer nga joxe ko ci weeru koor bi ci lay ëppee doole ndax dañ koy ful suñ borom tabaraka wa taala ci hadisul qudsi as-sawmu lii wa ana ajzi bii koor maa ko moom la wax pourtant waxu ko ci yeneen jaamu yàlla yi de même yooyu bu dee farata la waaye xoolal koor mu ne koor maa ko moom te wa ana ajzi bii maa koy pointeel sama bopp allahu akbar yeneen jaamu yàlla yi nga def julleet asaka ak yëpp dañuy yebal malaayka mu pointé mais suñu borom nee na koor kenn du ma ko pointeel maa koy pointeel sama bopp moo tax loolu boo ci joxee ndogu am nga yiw boo xam ne liñ ci mànge kenn xamul nu mu toll kon weeru koor mu ngi noonu weeru yërmande la waaye gis nga yow mi joxe ndogu sax yàlla di la fay sallallahu alayhi wasallam ne suñ borom bu lay fay ci joxe googu nga jox nit ndogu ab jullit woor ba ngoon nga jox ko ndogu fay gi la ci yàlla di fay da ngay amaale payu yoolu kooku nga jox ndogu koo jox ndogu rek am nga yoolam du wàññi ci yoolu kooku dara man fatara sa'iman falahu misru ajrihi min ghayri an yanqusa min ajri sa'imi shay'un nee na boo dogloo aji woor am nga sa tuyaaba am tuyaaba yi kooku nga dogloo te du yàq ci tuyaabaam dara allahu akbar mbokk yi nañu partagé xoolal bii yiw rek da ngay am sa tuyaaba am tuyaaba yi ki nga dogloo ki nga jox mu ndogu te du yàq ci yoolu kooku dara kon weeru yërmande weeru dimbalante weer woo xam ne dañu ci yokk wërsëgu jullit ñi sallallahu alayhi wa sallam sax nee na ku dogloo aju woor suñu borom dana la jéggal te dana la goreel ci safara da nga am yoolam junju naa ko léegi du yàq ci yoolam dara gis nga ba mu waxee loolu saaba yi dañ ko ne waaw yow mi yàlla yónni ya rasulallah laysa kulluna yajidu maa yuftiru saa'ima du ñëpp dañoo mën a am luñ jox ku woor mu dog am na ci suñu biir ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw sallallahu alayhi wasallam ne loolu kat tuyaabu bii yàlla dig ci dogloo aju woor suñ borom mu ngi koy jox yemul rek ci nga def lu bari déedéet même guuxu soow
guuxu soow bi nga jox nit mu guux ko mu xewlu ci, wala benn degu tàndarma nga jox ko nit ne ko dogal benn tàndarma, wala benn kaasuk ndox nga jox ko nit ne ko dogal, loolu nee na da ngay tàbbi ci yool bi. kon nekkati di togg ay ñam ñi mën ñu togg ay ñam joxe, mais yow mi néew doole sax fexeel jël benn tàndarma sax jox ko nit ne ko barkeeloo ko, yaa ngi tàbbi ci tuyaaba gi. waaye ñu góorgóorlu lu ñuy def ñii di ko def ci sutura, di ko def it ngir jëmmi yàlla, ndax léeg-léeg nga gis ñuy doxe ndogu ci formule façon boo xam ne gënul. joxe ndogu baax na, waaye joxe ndogu boo xam ne da nga koy médiatiser woo caméra yi ñu ñëw, du ñëpp ñoo bëgg a feeñ télé, du ñëpp ñoo bëgg a feeñ ci kanamu écran yi. baax na nag, ndax xëy na lu baax buñ ko fësalee dina amoon ku taayal ñu soññ ko, xëy na bu dee loolu jubluwaay bi loolu la du aay. waaye nag du ñëpp ñoo bëgg ku leen filmer. nit ñëw di ndogu nga koy filmer di ko dugal ci réseau yi wala di ko feeñal ci télé yi, ñi gis ko, amaan na ay njabootam gis ko xàmmee ko, loolu du sutura. yooyu nañu ko bàyyi, loolu lor nit la. la tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha kallazi yunfiqu maalahu ri'a an-nas. mbokk yi ne leen nga defal nit teraanga lor ko, loolu ñu yàlla di tere, loolu yàq la, yàq nga sa jëf. laa tubtiloo sadaqaatikum la wax. wàllu sadaqaat daa yaatu, lu ñëw gannaaw asaka rek day dugg ci fànnuk sarax, ci xeeti naafila la. mooy li nga jël waru la nga di ko dépassé ci yoonu yàlla waru la. bu dee asaka nag waajiba la force la, waaye li nga jël ginnaaw nga xam ne asaka war na la, wala mënoo asaka, wala war na la yaa ngi koy def, waaye ginnaaw gi nag yaa ngi bëgg a coobare woo di dépassé sa alal ci yoonu yàlla. loolu ngay dépensé, suñ borom ne loolu bu ko yàq, bu ci ñaaxe, bu ci bul bëgg ku yëg, waay bul feeñal, bu ko wax feneen diw maa ko defal lii, xool leen maa ngay joxe ndogu. ñu ci bëri yoo la njiwut ñu naan ndogub diw, léegi de ndogu yi ay tuur lañ ko wutee. waaw ndogub sëñ diw moom kañ la ay jaru ko, joxel ndogu bi rek te yàlla tax. kon sutura soosu lu am solo la, nañu ko di sàmmwante bu baax. waaw kon mbokk yi mu ngi noonu, ku mën rek na defar ndogu di joxe, loolu lu am solo la. gis nga bis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog ak saaba yi mu ne waaw ana ci yéen tey koo xam ne woor na, waaye ana ku fi woor. Seydina Abubakar Siddiq jóg na man de woor naa. sallallahu alayhi wasallam ana ku teewe jullit néew waay fu ñuy dencee ku faatu. Seydina Abubakar Siddiq jóg na ana man de léegi nii rek demoon naa ci benn rob. mu ne ana ku génnee sarax tey jii. Seydina Abubakar Siddiq jóg na man de léegi nii joxe naa dara, saraxe naa dara. mu ne amul ku fi seeti ku feebaram. Seydina Abubakar Siddiq jóg na. gaa yi dañuy nag cell rek moom dong mooy wax. mu ne man de demoon naa seeti ku feebar. sallallahu alayhi wasallam ne ko waaw lii kay yow kay gañe nga, yii kay ku ko boole kay di nga dugg àjjana. kun dee leen dàkku ay yiw, boo yégee sa mbokk mu feebar demal seeti ko, ay point la de, sa compte lañ la ko dugalal, bu ko xeeb. del saraxe ku faatu gunge ko, yii yëpp ci yi nga yi yës di wutee ay yiw la, mooy gunge néew. bés yi nga mën a woor jaamoo ko yàlla yëg, même bu dul woor ko jaamoo ko yàlla. moo tax leen ci aarifoona billahi da ci am koo xam dañ koo laaj ne ko li tax yàlla yoonal koor. man ñoom dimension yi ñuy déggee nag day sori. mu ne ki am alal lay yàlla jublu pour ñamal ko coonoy xiif ngir mu bañ a fàtte ñi xiif te amuñu doole. allahu akbar. mu ne ki am la yàlla bëgg mu mos coonoy xiif, mu mos cafka gi nekk ci xiif, mu ñam ko ngir mu bañ a fàtte ñi xiif te seen loxo jotul seen ginnaaw. lu am solo mu ngi noonu. kon yow mi denc alal, mbokk yi, koor gi ñëw sa compte Wave xaalisam fa toog tëdd di nelaw, Orange Money baa ngi fees ak xaalis, sa compte yi ca banque ba mu ngi fees ak xaalis, nga bàyyi leen foofu muy nelaw, nga mën cee dàkku ay yiw ci weeru koor bi, defoo ko, ñàkk sens mënu ko weesu. débole ko leen xaalis yi liggéeyal ci yàlla. promotion baa ngay dem, xamoo ndax bu ñëw ëllëg dana la fi fekkam déet.
gis nga Abdullah ibnu Umar dañ ne Abdullah ibnu Umar nee nañ koor daawul ndogu te waxul kii yémi famem waa kër gi ne leen génn nañ ci biir ngeen xool ko loo xam jotul ginnaaw ngeen invité ko mu ñëw ñu ndogoog ma ndogoog moom xoolal kilifa gu dal noonu. su ko waa kër gi xañee loolu ngir siis wala ngir yàpp ne bu kooku ñëwee day jeexal xéewal gi jaral na ko gedd reer du reer Abdullah ibn Umar ne nañu génn invité nit ku joxam jotul ginnaaw mu ñëw ñu ndogondoo comme ana borom alal yi daa gis suñu mbokku naar yi ñooñu moom ñoo gën a bëri caaxaan ay taabal yoo xam ne nii day yànji lool mbokk yi yooyu ñu di ko wane muy yànji lool te boo doxee tuuti rek am na ay réewi naar yu leen jege lool di xiif bay sonn ñu naar yi di toog surtout saoudien yi dañuy noos rek fàtte foqaraaw yi ak masaakin yi ne Abdullah ibn Umar daanañ buñ ko taajalee ndogu mu dem bay lekk nee na dégg kuy laaj waaye yàllaa ngi nii de amul lu mu ndogoo amee Abdullah ibn Umar day jël li mu war a ndogoo wàllam njaboot gaa ngi toog de di waaj a xéwlu mu ne daggal leen ma man sama wàll ñu daggal ko wàllam mu ne jël leen mu jël wàllam li ñu ko daggal jox ko aji laaj ji moom mu fanaanoo xiifam bu xëyee yéen doo waat ak kooram allahu akbar xoolal di ragal yàlla mbokk yi bu xëyee làbbali waat kooram yéen doo waat ak xiifam waaye wàllam da koy jël jox ko faqiir boobu wala miskin boobu taxaw la ca des nag mu bàyyi ko njaboot gi xam nga bu jëloon wàllum njaboot gi rek joxe ko day tooñ waaye moom boppam sañ na jël la mu moom joxe ko mën a digg dafa am solo mbokk yi nee na noonu imam ibnu ahmad radiyallahu anhu ne indil nañ ko ñaari kiloy mburu mu dem bay xàmp rek dégg waaye yàlla ci taxaw ci bunt bi naan waaye yàlla ngi nii de amul lu mu ndogoo de mu ne jox leen ko soxna yi nag waaw yow boo joxee kilo mburu yi looy ndogo mu ne ma xaar yàlla mu joxe kilo mburu yi fanaanoo xiifam moom tam bu xëyee làbbaliwaat kooram mbokk yi ñii di def lii gënoon ñoo jege yenent bi ci taarix ci wàllu xarnu am ragal yàlla gu toll nii booleeg seen xam-xam yu bari yépp bàyyi gi ñuy bàyyi xel yàlla terewut li ñu liggéeyal yàlla ñun ñii mujjee ñëw sax amaana liggéeyal ko yàlla mais li leen yàlla dénk si mu néew mu bari ñu ngi koy partagé ak jaamu yàlla yi mbokk yi mu kon yow mi bari la ana nga dee leen joxe ndogu lu am solo la tënkuñ ko rek ci joxe ndogu de yow mi mën sax wàcceel saaku ceeb wàcceel meew wàcceel dugub wàcceel ay sucre wàcceel lépp loo xam ne mënees na ko jariñoo ci weeru koor bi nga dem fekk ñi néew doole nga jox leen ko ci sutura waxuñu comme lu ñuy wax léegi nañu moytu yooyu foo jëm rek caméra yi dar la portable yi léegi filmé ñu taxaw nga ciy lor ay nit am na ñoo xam ne nii boo leen defalee loolu rek daj nga seenu sax nañuy def ci sutura loolu lu am solo la mënul taxaw na yàlla na yàlla defal ñu dégg defal ñu topp yàlla nañu yàlla may xolub joxe yombut de yàlla nañu yàlla may xolub joxe lu ñu joxe rek ñu am ci xol bu tàllee te lépp lu ñu joxe rek yàlla nañu ko yàlla nangul mu ngoo kon asalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulillahi lasi jahara ramadana sayyida suhur wa ansala fihi alqur'ana kama ansala fihi tawrata wal injila wa sabur wa fattaha fihi abwab aljinan wa iyaan ma fi min an-nahi wal wildan wal qusur wa aghraqa abwab an-niran anil mu'minina wa addaha bi kulli musikin wa kafur wa farada siyamahu wa dahaba li saimihi al-ujur wa faddala qiyamahu wa rattaba alayhi al-jazaa al-mahsur ahmaduhu subhanahu wa ta'ala fa huwa ahaqqu mahmudin wa ajrun maskur wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu sa'adatan yasrahu Allahu lana biha sudur wa ashhadu anna sayyidina wa nabiyyina Muhammadin abduhu wa rasuluhu ya lahu bin nabiyil qarb min rabbihi ata sujja fi nur sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi salatan wa salaman daimaini mutalasimaini ala mumaril ayyam wa duhur wa sallama tasliman kasira amma ba'du
عباد الله إن شهركم آسى شهر البركات والسرور شهر ضاعف الله أجره وهو بالخيرات المغمور شهر دعاء فيه مستجاب والجنة فيه مفتحة أبواب وتوبة مقبولة لمن تاب وتجارة فيه لن تبور طوبى لمن سامها حق صيام وأنيها لمن قامها حق القيام وسهدا لمن أخلص فيه للملك الهرام إنه لغفور شكور الله عباد الله وإكثار من كل حمل مبرور أن تبتوا صيامكم بقيمة والنميمة وخول سوء فرب جائه أسيم أجاه فؤاده وهو مأسور ورب خائب أطاع قيامه وهو خير المهجور يا مفتر بالأرام الأيسر يكون الفطر والسهور يا خافلا أن طاعة الله وآسي القولة والفتور يا هائبا فتيل أوى أما تخشى ظلمات الخبور يا هاملا بالبدع والخطايا أما علمت أن الله خيور يا ماهرا إلى سيرة الدنيا فما الآيات الدنيا إلى متاع الخرور يا هادلا عن طريق الهدى متى تهدي اليوم النسور وفي الحديث قال عليه الصلاة والسلام في بهد قبته من فطر فيه صائما كان مغفرة لذنوبه وإتقا لرقبته من النار ومن سقى فيه صائما سقاه الله عز وجل من أوده سربة لا يسمه أتى يدخل الجنة وكان كما احتق رقبة أو كما قال يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين. الحمد لله الذي جعل شهر رمضان لسائر الشهور سيدا وكمل فيه الفقر أي تجعله للبركات والخيرات موردا وأنزل فيه القرآن موعظة وشفاء لما في الصدور وهدى أحمده سبحانه وتعالى وأتوب إليه متوكلا عليه معتمدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل وعلا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله نبي جاءنا بالبينات والهدى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين سرمدا أبدا وسلم تسليما كثيرا. أيها الناس قد فاتكم شهر الشعبان فهل منكم من سمده بطاعته ووعده واستحلف عليكم رمضان فهل منكم من أحجر الهشيان من قلبه ونساه ألا إنه شريف ما أيسر الفضل فيه وأوسعه سهر فيه تقبل الأعمال وتسله الأهوال ورحمة الله بالأخ المرسئه فيه تفتح الجنان وتخلق النيران ومن أراد أن يدخل الجنة فليتب فتوبة في آسى سهر مفتاحها فاتقوا الله عباد الله وتوبوا إليه فإن الله تعالى يهلو ما أنتم عليه فهذا سهر صيامي هذا سهر قيامي هذا سهر صدقة وصلة الأرحام هذا سهر إطعام الطعام هذا سهر تتفقد فيه المساكين والأيتام هذا سهر تلاوة القرآن على الدوام هذا سهر يفتح الله فيه أبواب الجنان ويغلق فيه أبواب النيران وفي الحديث قال عليه الصلاة والسلام نوم الصائم عبادة وصمته تسبيح وحمله مضاعف ودعاه مستجاب وسنبه مغفور ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين.